asalaamaaleykum mbokk yi topp xibaar yi ci saabal tomb net noo ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm ci safoo gi tey la àjjuma fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru gàmmu yemook fukk ak ñeenti fani octobre noo ngi ci benn panoplool li bu ngeen taaxeeloon dikk ak yéen ci xibaar yi ci saabal tomb net. sabaltomb.com wolof. xibaar yi li ci gën a fës gannaaw jëllësu yi ak dëkkuwaay yi càmm gi jël na doglu defaat beneen jéego ngir sakkanal gafakaam weneen doxalin la jëfandikoo ci ñu yore daamaari nguur gi ngir yaxanal alali réew mi. Moustapha Ndiaye dina ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. njëlul atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñett Mamadou Lamine Diallo xamle na ni Macky Sall dafa bëgg a séddale xaalis bu ni toll ngir am ñetteelu pal. bu nu sukkandikoo ci moom nguuru ko Sénégal tënk na ba noppi koppar yi war a tukkee ci soroj gi ak gil gi. bokk na ci li gën a fes ci xibaar yi jëye geneen daamaar gu tàkk ba jeex ci fa tolloog fayukaay bu caaroy ci tali bi tax na ñu indiwaat lijjanti gii di Dakar dem dikk moom mi nekk ci warabu waxtaanukaay yépp gannaaw ba ñu fa jëlee seen njiit lii di Omar Boun Khattab Sylla. bokk yi lii ak yeneen ponk ñooy tax ñu xibaar yi benn ko teqar ñooy toftal ci xibaar yi biti réew yi ak Serigne Mor Mbaye moom moo koy firi fecce bu ko defee xibaar yi day buur nu ñaanalante bu ngeen taaxeeloon dikk ak yéen ci yaatal gi. Xaadim Bamba Daaro moom la feggool ci xarala gi di ko nuyu bu baax di nuyu mboolem ñi topp xibaar yi di sant ak a gërëm mboolem wànqaas yi yaatal xibaar yi dal leen jàmm nu door xibaar yi ak ni nu ko waxe woon ci bopp bi gannaaw jëllus yi ak dëkkuwaay yi càmm gi defaat na beneen jéego ngir sakkanal la gafakaam gi ci daamaar yi. Moustapha Ndiaye ci leeral yu gën a yaatu nu teewlu ko. càmm gi jël na weneen doxalin ci ni ñuy jëfandikoo ak yore daamaari nguur gi ngir yaxanal alal réew mi ci mën a sakkanal galag gi. doxalin woowu mi ngi amee ci ginnaaw bi ñu yoonalee dogalum ñett ba juróom benn fani sawe atum 2021 di dogal bi jëm ci yoraleenu daamaari nguur gi. doxaliinu sakkanal gu yees gi mi ngi aju ci yi mooy wàññi lim këg ñu war a yor daamaar dindi yenn liggéeyi nguur gi yi aajowoo ay daamaar dindi yenn daamaar yi ñu daa aajowoo ci liggéey yi def ko ay koppar ci lim bu néew bu woyof ci galagu réew mi ngir yenn dem ak dikk yi wàññi yenn dencukaayu daamaar yu nguur gi defe ko ci anam gu xereñ saytu ak nangu mbooleem daamaari nguur gi ci yi ñu téye te seeni jëfandiku néew jëlaat daamaar yi ñu taxawal ci dencukaay ya ci njënd la te seeni borom seen liggéey ajuwul ci càmm gi saytu daamaaru alkaati yi nangu wër seeni borom delloo leen ko su fekkee delloo gi jaar na ci yoon. ci noonu ginnaaw doxalin yu bees yu njiitu réew mi Macky Sall jël na sembu topp gu yàgg gu ñuy def daamaar yi rawatina yu ñu denc ngir jox ko ñi seen liggéey jëm ci doxalinu réew mi ak yenn ci kilifay nguur gi. mbir mi nag li tax a jóg yoonal gi mooy fexe ba càmm gi wàññi génn xaalis ngir sakkanal gafak ak réew mi. Moustapha Ndiaye ngir saabal. di ko jaajëfal bu baax Moustapha Ndiaye nu wax ci lu soxal mbirum yoon mi doxoon ci diggante Kaliphone Sall ak soxna si Diaw gannaaw daan gi ñu ko def meneen mbirum yoon tegawaat na ci kaw Kaliphone Sall nu teewlu ci xaas baarage ci leer yu gën a yaatu. juróom benn weeri kaso yu ñu ko daan te mu war a tëdd wenn weer wi ak ndàmpaay lu toll ci téeméeri junni taxul ba tey Kaliphone génn ci ndëgg sarax gi bu nu sukkandikoo ci maître Amdy Nar Ndiaye layookatub Adja Thiara Diaw siif nekkatul lu ñuy wax waaye jëf la. Kaliphone dafa jàpp Adja Thiara Diaw tëj ko ci béréb teg ci siif ko te yor nañu firnde yi di li mu leeral loolu moo tax layookatub ki ñu tooñ di yëgle ne topp mbir mi lañu war a def ci yoon. bind naa njiital àttekat yi ab jure ngir ki ñu jiiñ ñu mën ko toppee ak siif di li mu yëgle am na itam beneen jure bu ñu ko def ca ëttu àttekaay bu mag bu Dakar ngir xëtt sart bu atum 2000 ak juróom-ñett bi jëm ci kaaraangeeg sa biiri bopp ak siiwal waxi jàmbur. ñu laaj ko ñàkk a teewu ki muy layal ki nga xam ne mësula teew ci àttekaay wi ci àtteb Kaliphone yi maître Amdy Nar Ndiaye mi ngi xam ne Adja Thiara Diaw dafa amee jafe-jafe xel dóor ak gaañ yi ñu ko def moo ko jàpp. Adja ma nga ñu téye ca bërëbu fajukaay xel bu raglu principal bi xew-xew bi amee ba léegi mi ngi ci paj loolu moo waral ñàkk teewam. lu ñu mën a jàpp daal mooy ëttu àttekaay bi ji ñi jëm ci dóor ak gaañ ci tayeef rek lay àtte ci fukk ak ñetti fani octobre bi waaye du ci jëf yi jëm ci jàpp nit ki tëj ko ci béréb ak siif loolu moo tax ginnaaw ndiisoo gi àttekat bi
daan na Kaliphone ci mbir yooyu ñu ko jiiñ. Xaas Baara Gueye jaajëfal ko bu baax nu wax ci ak gaagande ci tali bi tax na ñuy tuddati lijjanti gi di yëngu ci dem ak dikk di Dakar dem dikk moom mi nekk ci warab waxtaanukaay yépp gannaaw bi ñu yëgee dem ko seen njiit lii di Omar Bun Xataab Silla Dambamba Dieng. genn daamar gu tàkk ba jeex ci fayukaay bu Caaroy mi ngi xew ci guddik alxamis fukki fan ak ñaar ci weeru octobre wi. daamar gi Kolobaan la bawoo di dem Thiès kenn gaañ wu ci kenn it ñàkku ci ba kanam bu nu sukkandikoo ci sunu baluwaay way càmbari gisuñu woon sikk si daamar gi daa am ay jafe-jafe ci yoon wi seen biir dëggal nañu ne daamarub ñeent fukki toog ak juróom ñaari saytu wuñu ko bu baax laata muy dem dawalkat bi dëggal na ko moo ngi leeral ne wax na yàqute gi ci nubbukaayu pënd bi njiit li ba mu woo ma xereñ bi ngir mu saytu ko ba gis ko ci mbetteel njiital gaar bi digle ne dawalkat bi na wuti pexe ba mu daw ci loolu la ko ma xereñ bi muuree looloo indi jafe-jafe yi fore nañu ci nettali ñu ne bi ñu déggee dàquk Omar Bun Xataab Silla ba tey ak bàyyeeku akuk yàq moo fi am ñenn ñi delluwaat ci seen manin ak di jéem a yàq liggéey bi ngir fayu wala gën a dugal njiit la dem Dame Bamba Dieng ngir saabal. Dame Bamba Dieng nu wax ci kawteef ngir firange rek moom mii di wuyoo ci turu na Diallo yónnee na ay nataalu yaramu neen jëkkëri corom ji njëkk ja ngir leeral yu gën a leer nu teewlu ci soxna Fatima Ahmad Sougou. moom mii di waaji aw turam mi ngi tàmbalee ci na mu sant Diallo dafa dencoon meram ni ki ñu koy waxee fayu jarul yàkkamti ci la jëlee nataalu yaramu neen yu corom bu njëkk bi yónnee ko jëkkëram ji nekk bitim réew ginnaaw bi mu ko woree jëkkër ja mer lool ci nataal yi ak vidéo yi mu laaj ko soxnaam si moom it mu daal di ko yóbbu N Diallo ci yoon ngir tasaare moom tey jàmbur ci lënd gi ci kanamu àttekat yi moom N Diallo nangu na ne moo def mbir mi wax itam ne def naa njuumte lu rëy dëggal ne moo def kawteef googu ndaw si itam xolam tooy na ba mujj na jéggal N Diallo di nekk aleem ba woon waaye yoon teg na ko ñaari ati kaso yu mu dul tëdd ngir tas ak fésal moom tey jàmbur yi dëppoowul ak sarti yoonal yi. Fatima Ahmad Sougou jaajëfal ko bu baax ci xibaar boobu nu jeexal ak lu soxal jëlul atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett Mamadou Lamine Diallo àdduna ci di xamle ni Macky Sall dafa bëgg séddale xaalis bu ñu toll ngir am ñetteelu pal ay kàddoom Fatou Gueye Fall moo nu koy jàngal nu teewlu ko. sembu kopparal bu atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett toll na ci juróom benn junni ak juróom ñett fukk ci tamñaret ci sunu xaalis. loolu tukkee ci ndisoog jëwriñ yi ñu amal alarba ji wees waaye ngir waajal waxtaan wi war a am tey ci àjjuma ji ca ngombalaan nga ci ubbite kaajar gi Mamadou Lamine Diallo di jàmbur bu kujje gi mel na ni àndul ci mbir mi ndax bu nu sukkandikoo ci moom nguuru Sénégal tënk na ba noppi koppar yi war a tukkee ci soroj gi ak gil mu xamle ne it Macky Sall daal li mu bëgg mooy soppi coor yi jëme ko ci wàllu xaalis ngir mën a ga nit ñi ci ñetteelu kay ak séddale xaalis ci jamono ju metti ji nga xam ne lépp a seer kon dara yokkul ci njël li lu dul xaalis bu ñu nar a yàqatee ci neexal mu dikkaat ba tey moom jiital tekki di leeral nan la nguur gi nar a séddale balu mbindaare yi ci ndefar yi biti réew yi ak ñaata la BP di jot at mu ne ñaata la Cosmos di am at mu yàlla sàkk ak ñaata la nguur gi di am ci loolu at mu ne kan mooy jaay gil gi ak soroj gi ci Sénégal fan la ñu koy jaayee ak yan banque la ñuy boole ci mbir mi lii lépp di laaj yu war a sampe ngir musibaam soroj gi dal yeneen dëkk yi mooy nu Fatou Gueye Fall ngi saabal. di ko jaajëfal bu baax soxna Fatou Gueye Fall moo bural xaaju pa xibaar yi bu ngeen taaxeloon dikk ak yéen ci ñaareelu pàcc bi benn ponk la soxal xibaar yi biti réew yi gannaaw bàkk wi lay doon. xibaar yi biti réew yi nu ci ànd ak Serigne Mor Mbaye Serigne Mor gannaaw bi ñu la nuyoo di la dalal bu baax ci saabal Top Net di la jaajëfal itam nu bàyyi la nga fi di fecc li gën a fës ci xibaar yi biti réew yi. jaajëf Serigne Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyoo tey nuyu mbokk yi teewlu xibaar yi ci saabal Top Net xibaar yi biti réew yi dañu koy door rek ëttu attekaay bu mbootaayu réew yi Europe yi may nañu njaatige yi nag sañ-sañu aaye seeni liggéeykat ci ñuy muuru
ci alxamis ji wees nag ba ko këru ko yoon gi soxal liggéey bu saa France ca Brésil sàkko ci moom ëttu attekaay bu mbootaayu réew yi Europe yi jox nañu njaatige yi sañ-sañu aaye ci seen warabi liggéeyuwaay lépp daal luy askanale ci diine te dogal bi nag ñépp ko war a doxal amul xàjj ak seen dogal boobu nag mel na ni mën naa indi boddi konte yu laluwul ci dëgg mbir mi xewoon ci atum 2023 di seen su ndaw su doon wutub liggéey ba ñu ko nattoon nag ba noppi yëf ya mujjul antu ndax daal dane woon moom mënula jëfee sart yi ñu ko teg te mooy dindi muuraayam ba ëttu attekaay ba jooyaloo ni laaj nag jëme ko ca këru ko liggéey ga ngir daal ñu indi ci ay leeral ci mbir moomale way ndara wi nag yokk ci ne aaye googu moom ñu def nag ci mépp màndarga moo xam ni daal moo xam diine la wala muy politique mën naa jur ay jàppin yu wuute ci diggante liggéeykat yi bu fekkee ni nag day gàllankoor ñenn ci nit yi diine ñi rawatina nag ñi nekk ci diine yi lislaam ndax ñoom li ëpp ñooy muuru ngir nag dogal bi bañ a am benn jafe-jafe dañu ko war a boole ki sart yooyu daal day tënk njaatige yi ba nag ñoom njaatige yi duñu doxale ci mbir moomee nu mu leen neexee ci mën a faagaagal nag ñenn ci seeni liggéeykat Sëriñ Amsatu lii moo fi ruusoon ci tënkum xibaari biti réew yi maamoon mbég doon leen ko jottali ci saabal tomb net te di leen dig daje ëllëg ndem soog na yàlla. mi ngoog Serigne Mor Mbaye cant ak ngërëm ñeel na la ci xibaar yi biti réew yooyu nga doon firi fecce moo buural xibaar yi yam ak fi ñu yëkkate jotaay bi di jaajëfal mboolem ñi doon topp xibaar yi di jaajëfal Xaadim Bamba Daaru mi ma feggaloon ci xarale gi soxna Nogoy Jeng sant ko bu baax moom moo lootaabe xibaar yi feggoon ci ak Xaasi Baara Gueye di jaajëfal mboolem wànqaas yi nga xam ne yaatal xibaar yi bokk yi wéy leen di topp xibaar yu wérte wala fe ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wa tomb saabal tomb net jaa ngeen jëf mbokk yi yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu yondoog jàmm jërë ngeen jëf